del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar. mais ñàpp barki sëñ Bamba sénégalais yi namoon nañ la. doo ko xam ne Sénégal dañ ma nam bër laa def ménageur plus ma dama go ma tourné gis jërë daf raxis maraat ne kër ànd ak moom gaa ñu yoo ko ma daf jërë naan raxis ma tourné mu xulli bët na ma nii maanaam wala gi mais gars yi nañ Canada nga yëg moo tax nga ñëwaat de. dañuy wax rek Canada gi nga xam ne kon baax na. Sidi daal nee na des na Canada ak Angleterre. ak Amérique waaye kon yow. kon Canada gën a dégg. ak Toulouse. est-ce que du Amérique bi. non daw moom dootuma ko def. waaye kon ñàpp da ngaa dawoon yow. non sama dënn bi métti xam nga sama xol bee doon métti damaa doon faju ji rek. mais nag ka jëm. gars yi dafa am lu ñu wax. waaw. gars yi nee nañ dafa am artiste bu mag. bu ne fii ci Sénégal. waaw moo ko paasal pour mu ñëw. mais njàpp loolu gars yi loolu la ñu wax gars yi nee nañ. gars yi non déglu ma rek. non jëkk taxal man bu ma doon déglu ma rek. déglu ma gars yi nee nañ da ngaa dawoon. benn artiste bu mag moo la woo may la xaalis artiste bi bu dee moo def loolu ñu ngi koy gërëm di ko sant artiste bi est-ce que am na yow artiste bu la woo may la xaalis ak yooyu laa wax. benn artiste moom moo waaw muy kii mayal ko muy. non njàpp barki Serigne Saliou Mbacké atul. non doo nit nag. wóor na Serigne Bamba doo nit. maintenant dafa ma teer affaire ne ma gis boo ñëw. ménagère xanaa léegi ana Serigne bi. non yow moom nee naa la spécial nga yow. yow spécial la vraiment. mais njàpp kon bari naka Italie léegi yow mën naan njàpp rumeur yi bari na quoi. noppalu rek. ñii naan dafa daw. ñii naan def man moom damaa bëgg nga leeral ma da ngaa dawoon wala dawoo. waaw kuy daw dinañ. sérieusement nag quoi sérieusement da nga daw wala dawoo. waaw vraiment xam nga daw xam nga luy daw. daw mooy maanaam nga toog fa continuer liggéey à vie. ok mais ki ñëw nii xam nga ne dawul. waaw dañoo def tournée ba pare. waaw en dehors de ay mbalak ak yooyu quoi. ok. dañoo def dama bëgg nga sérieux. waaw si. waaw xam nga Sénégal xamee wuñ ma sérieux. waaw mais tey foog ma sérieux. sérieux waaw. dañoo def tournée ba pare. ma xaw a tawat tuuti sedd bi jàpp ma. dëgg la. gars yi ma daal di père na ma ca ma ne ko non père. artiste bi est-ce que am na yow artiste bu la woo may la xaalis ak yooyu laa wax. benn artiste moom moo. waaw muy kii mayal ko muy Sidi Diop. moom moo boole moom Matar suba teel. gars ñi sot ma. ñu daal di may envoyé sama biir ma daal di ñëw continuer sama wéyal sama liggéey. beneen artiste boobu. kon yow kenn indiw la. kenn indi ma ko dul Sidi. joxuma xaalis mayu ma dara. xanaa xanaa nag artiste bu la woo may la xaalis xanaa boo ñëwee ci moom ngay jubali. dëgg la waaw dëgg la moo tax ba mu ñëw ma jubali sama baay ji muy Sidi. dëgg la boo ma jox xaalis. mu ngi noonu nag Sénégal xam nga boo xewee nag vraiment. dañ lay sosal. merci sëpp bien si billet baa ngi nii dama escale. Éthiopie laa escale. escale ba ma ko. soo ko dugg si Blaise Diagne. sama billet baa ngi nii. barke sëñ bi xanaa nag boobu artiste bu dee artiste boobu noonu dëgg dafa yor. xanaa nag vol direct la may jël. waaw nañu ko dëgg waaw. mais doo escale. damaa escale. mais kon gars yi doy nañu waar. non dañuy jaxase. yow kër ga rek sama kër famille ga rek woote nañ fa wax nañ fa lu ne. pour bëgg ma toog. ndeysaan mais mënumaa toog. ndeysaan. sama yaram. waaw. fii ak une semaine wala 2 semaines ma ñëwaat. ndax dama dañuy joué man jàpp si rek man waxtaan ak moom ba mu ne ma waa kon baax na am problème. ñu dem sénégalais yi sawaay yi gars yi di ñibbi def vidéo gisuñ ma ci ñu ne jàpp daa daw alors que daw. dëgg la loolu la woon damaa demoon noppal sama yaram bi parce que dama xawoon a kii tuuti comprendre nga. mais nag en dehors de loolu. jot naa ci ay vocal ak ay message yoo xamante ni ay kilifa nag. naan ma ay toogal bul fi ñëw xam nga ki ngay àndal nangam. xam nga nit ku xam nga rek xam nga yéen ñoom yi ñuy wax. ci Sénégal nit ku nangam la nit ku nangam la xam respecté ko respecté si di moo tax bëgguma wax loolu ñooñu lañ ma wax ci kanam. dëgg la di ma wax ay wax yu ñaaw ci moom. ba woote sama kër suñu waa kër sama papa ak sama yaay di wax yu ñaaw pour bëgg ma toog fa. mais il paraît ne dañ maa liggéey ak lu ne ñu koy wax. alors que seen lépp ngi fii ci man. mais nag man moom xale laa te damaa respecté mag ñi respecté ñëpp du ma def lu ñaaw mukk. ndax ñooñu noonu di ma ko wax sax samay kilifa la. non jaru ko xëy na du ci man mais xëy na ki may àndal
lañ bëgg a yàqal wala lañ bëgg a toroxal ci dëkk bi te alors que man doomu Sidi du ma seetaan loolu ndax Sidi suma baay la te seen yëpp a ngi fii ci man te du ma wilipande yëpp parce que Matar Diop Subatel ak Sidi dañ ma woo ak suma ménagère bi toog sama wet ne ma bul weer kenn bul wax non jaru ko bul tas dara looloo tax nag mais nag sama séjour des na 15 jours si wax seen looloo tax nag mais nag sama séjour des na 15 jours si wax seen wax yi ñuy wax noonu moo tax ma daw nànk ñib si waat mais samedi bi waruma fi woon fekk moo tax ma daw nànk ñib si waat bañ toroxal Sidi parce que ñoom li ñu wax fii li ñu wax lépp loo xamante ne lu bon la mu ngi fii sama téléphone mais du ma ci weer kenn du ma wax kenn lu bon parce que Matar Sidi nee nañ ma njàpp ma leen nag ñu ne ma bul wax dara lu ñaaw bul def lu ñaaw bul kii man te man kenn xame woon lu ñaaw moo tax ma daal di toog defuma dara ñu daggal ma suma Matar Subatel ñu daggal ma sama billet ma yoot nànk ñëw toog liggéey sama liggéey ne ci jàmm du ma weer kenn nag waaye nag am na yoo xamante ne dafa rafetul ci diggante doomu aadama awa muy yàqante bi te Sidi nit ku baax la franchement mais man dégg naa ay vocal ba pare man dama laa naw ci benn côté dégg naa ay vocal sa yaay ak sa papa vocal la ay vocal yu rëy te xam nga yaay ak papa dafa fort waaw kon tey sacrifice boobu nga def ba ñëwaat fii loolu dañ la ciy saluer tamit loolu moom xam naa ne Sidi amu ci sa fay waaw mais à part loolu moom jarul wax leeralu ñaaw jarul dara yow moom dangaa bokk ci kër gi ñoom vocal yooyu li tax vocal yooyu am mooy ñoom dañoo woote sama kër yaay ak sama kër papa wax ko lu ñaaw looloo tax sama ñoom yaay wax loolu daal di may ñoom it daal di may vocal wax ma wax yoo xamante ne loolu keneen kuñ fi waxoon doo ñëwaat fii Sénégal keneen kuñ ko fi waxaat Sénégal sa yaay ak sa papa ku ne xam ne sa yaay ak sa papa la yow doom ñaaw looloo tax sama ñoom yaay wax loolu daal di may ñoom it daal di may vocal wax ma wax yoo xamante ne loolu keneen kuñ fi waxoon doo ñëwaat fii Sénégal keneen kuñ ko fi waxaat Sénégal sa yaay ak sa papa ku ne xam ne sa yaay ak sa papa la yow doom sa yaay ak sa papa rek nga am booy liggéey yàlla ak ñoom la yaa may dégg keneen kuñ ko fi waxaat même ñoom noonu di ma vocal di ma wax lu bon ci Sidi ñoom bu leen seen yaay ak seen papa waxaatoon loolu ñoom duñ ñëwaat fa la ñuy toog mais damaa def sacrifice bi ñëw ndax xam naa ne sama yaay ak sama papa buñ ma tiimee man ak Sidi parce que ñu ngi man ak Sidi ñu fa war a dem seeti leen buñ leen tiimee man ak Sidi toog dañ may baal ndax dañ maa bëgg est-ce que comprendre nga mais loolu donc la nit ki da ngay am kóllëre mais wax du bon mais toj nga soirée bi démb moo démb damaa wax jàpp soo fiat dungu taako dungu fiat kenn jàpp soo fiat kenn taako dungu fiat jàpp soo fiat kenn jàppaat da ngeen di faat kenn jàpp dara bu bees bala ngaa tëj del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information